mboolem murit yi nekk fii ak ya fa xaay ak saw ak penku bawal ak bopp raay mboolem murit yi nekk fii ak ya fa xaay ak saw ak penku bawal ak bopp raay ahmaduna al-faadilu may xalifa moo leen di dénk bi ngir foofa man njàmme maa koy wolofal ngir yaaram yombul li mel ni man ne maa def xaadam na ngeen ragal yàlla te topp ndigalam te wattu ay tereem te musluy mbugalam na ngeen di laab tey fonk waxtu yu juróom te bàyyi fen te bàyyi jëw seeni morom na ngeen di laab tey fonk waxtu yu juróom te bàyyi fen te bàyyi jëw seeni morom murit bu nekk lu mu yéena boppam lu mu metti metti na ko yéena mbokkam murit bi nekk lu mu yéena boppam lu mu metti metti na ko yéena mbokkam na ngeen saxootu balante ak te bàyyi gaay baax yi ngeen di yàq ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des ginnaaw far juutu sëriñ bi doomam yi na leen jiital di leen siyaare mbiri bu nu ko juutal kullu man ahabbani aw saara jut bil muraadi wak fii aw saara na ngeen jubóog sëriñ si yàlla jiital di leen siyaare mbiri bu nu ko juutal na ngeen jubóog shariatu ak aqiiqa te bàyyi xiini xaala fi tariixa na ngeen moo daarañ teg boroomi doole diine ji duniyaa kon da ngeen koy boole wa daari immaa kunti fi daarihimoo wa ardihimmaa kunti fi ardihimoo ku yàlla jëy ci àddunaam jëleen ko ku mu teral te yak ëllëg jox leen ko ku yàlla jëy ci àddunaam jëleen ko ku mu teral te yak ëllëg jox leen ko na ngeen jubóog sëriñ si yàlla jiital di leen siyaare mbiri bu nu ko juutal siyaare leen te yóbbu ay hidaaya seen barke yokku ngeen amagu wilaaya wa kullu man ahabbani aw saara jut bil muraadi wak fii aw saara sëriñ bi yoonam wi dootul yàqu waaju ko bëgg yàqu yaa ca yokko ku toppatul yàlla na toppi waayam baalu ko dal bam ko xul fulaayam yàlla na buur yàlla musal leen te sax musul cëri bu jofal leen bi jaay xaadimu rasulillahi sallallahu wa sallama bila tanaay bi jaay xaadimu rasulillahi sallallahu wa sallama bila tanaay